mbokk yi comme ni ngeen ko xamee waxi Cheikh Thioro Mbacké ji xorom na lool ni ngeen ko xamee nag Macky Sall daal dina choisir ki nga xam ne mooy Amadou Ba pour mu nekk candidat wu Benno Bokk Yaakaar Macky Sall da choisiral na boppam mais ba léegi sénégalais yi seen choix moom doxul maanaam daal Macky Sall moo ñuy nar a choisiral ki nga xam ne moo ñuy jiite Amadou Ba bu demee ba war fee jóge moom tamit su fi defee yoo xam ne du yoon ñu war koo topp moo naan déedéet kenn du ma topp man tamit damay choisir ki ma war a remplacer Amadou Ba mi nga xam ne dañ koo dóor di ko wulli élection yi jot ñu wulli ko fa mu nekk moo tax Cheikh Thioro Mbacké ne ko jël ngeen ku miin defet ay defet rek donte dina uute ndax lu tax ñu tànn ko lu tax ñu choisir ko lu ñëpp xam la. Amadou Ba la gars yi tànn Amadou Ba de Parcelles la dëkk unité 7 maa ngi moom ñoo bokk benn koñ te mënut a gañe koñ ba wax dëgg yàlla kon kooku wax dëgg yàlla buñ ko bëggee jiital Sénégal wax dëgg yàlla kooku maam fi mu toll nii yombal jël la rek wax dëgg yàlla ku mënut a gañe APR ku mënut a gañe unité 7 ga nga dëkk ca Parcelles wax dëgg yàlla jàpp naa ne mënoo gañe Sénégal de waaw Amadou Ba mii mënul gañe Parcelles unité 7 waxuma la ak Sénégal Parcelles unité 7 gam dëkk sama dëkkandoo la fa maa ngi moom wax dëgg yàlla mënu koo gañe